acca jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñuy suivre seen site bi di Grand Théâtre TV ñu ngi leen nuyu di leen siyaar comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak li ci biir képp ku bokk ci làmb rek fépp foo mënti nekk ñu fekk la fa dekkal suñu micro moo waral tey ñëw fi nga xam te ne bii mu ci benn lie seet si suñu nijaay muy grand Moussa Ndiaye di président école de Balla Gaye ku ne Balla Gaye ni père Moussa Ndiaye tey ñu fekkoon na fi muy liggéey fa seen waxtaan moom ci biir làmb ak li nga xam te ne bi mooy tolluwaay école de Balla Gaye fii lay xew ci Grand Théâtre TV dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi père maa ngi lay nuyu di la siyaar. maa leen nuyu waa Grand Théâtre TV di leen jaar bu baax. gis na leen nu ngeen toppee làmb nii la nag. làmb bu pare il faut ngeen war a wër seet ñu nekk si làmb ñu laaj leen. seen wax seen xalaat. ñu ngi leen gërëm di leen sant di leen déglu. waaw. acca muy lu am solo comme ni nga ko waxee rek fu làmb nekk rek ñu fekk fa gars yi dekk leen si micro père tey ñu bëgg a waxtaanee kan mooy père Moussa Ndiaye ci école de Balla Gaye ban année nga yor écurie bi ak bi nga ko yoree boobu di ko doxal am nga ci satisfaction wala la. waaw effectivement maa ngi commencé yore école bi 2005. 2005 2006. mooy comme Balla Gaye bi muy départ. bu ñuy départ. voilà parce que bu muy départ le 2 janvier 2005. 2005 voilà. boobu ba tey maag moom a nekk sama kër la nekkoon tim ba ay 2012. dama naan daal jaar yu ngeen mos a gis si école de Balla Gaye yëpp sama kër la man ak moom la ñoo bokk na dafa naa mos nekk sama kër nag daanu. mosul nekk sa kër daanu. non kon bu daanu rek génn sa kër. waaw lu si ëpp. parce que bu njëkk bi moo ëmb seen la woon. waaw bu njëkk moo ëmb seen foofu bu fekk juste. ñu wutaloon ko kër gi mooy golf boobu yow boo xale bu ndaw maa ngi la fa doon gis. waaw. ba kër gi pare bon ñu jëli maire bi indi ko. si la toxu woon foofu. mais boobu jotagul woon même combat bu mu jotee sax dama na ko woon. mu toog ñëw bëre ba pare soog a dem. waaw mais yàlla def xam nga rek. yàlla voilà. ba loolu am si. waaw. mais xale bi nga tàggat ko yar ko def ci moom lu ne mu am combat nga taxaw ci jàpp ci di ko fat sa kër ba tey fi mu toll ci biir làmb boo toogee di jàngat di xalaat après. waaw non man sant yàlla laa si mën a wax rek. te def naa bu may yore école bi parce que école bi ñun ñoo ko formé man a grand Balla. waaw parce que bu mu ñëwee dama ko wax parce que sama nijaay la daan àndal. man si koñ bu laa yoroon. sama nijaay la doon ànd ak semu ñaag yal na ko yàlla yërëm comme ma ba grand Balla yal na leen yàlla yërëm. ñëw kër reer si mu may expliqué ne ma dañoo demoon seeti Ablaye Wade. Ablaye Wade na leen affaire écrit dañ ko war a bay parce que affaire yi fas la gën a jekk que si ay nit. nañ jéem a former ay école bu mu ñëwee nag xam nga grand Balla tamit xel mi da doon nàcc. mu ñëw mu expliqué mu wax mu maa ko may man kat nañ jéem a wut ay këyit rek. si lañ dem wut ay këyit bind ay këyit dem intérieur wut ay këyit yooyu. ban former école bi. maman boobu formé woon écrit école de l'éthique jafe woon na wala jafewul woon. moo booba xamun ko booba écurie rek moo am. moo amoon léegi mu këyit école këyit la woon. si la dem wuti këyit bi. en 2004. la këyit bi génn 2005 booy commencé di bëri noonu. man bu ñu commencé nag. booba yore gu ma école parce que booba beneen grand la ñu waxoon Njaay la sant xam nga daan jaayate woon. moom lañ joxoon école bi 6 mois yooyu mu dem tuuti mais après mu bàyyi. léegi nag grand bi dama nag jot na nag nga ñëw léegi toog si école bi. waaw. te yaakaar naa ne li ma la joxe école bi lu ma si bëgg yëpp naa ko am. grand bi forcé ba ma ñëw si école bi. voilà. ñu gis école de Balla Gaye école la boo xam te ne bii ñu bëri dañ ko ci doon roy ci façon bu ne ba ñëpp créé ay écurie ndax école de Balla Gaye école de Balla Gaye boobu nit ñi doon roy ba mu egg fi mu egg ci biir làmb mais dañuy gis léegi école bi dafa mel ni dafa yàqu wala lan la luy problème bi. waaw mooy comme loolu wax rek xam nga tim nit ñi ñoom c'est comme ça bu ñu demee ba beew dana bëri si biir. yàqkat yi dana bëri si biir. dañu nga daan ànd ak dootoo gis ñooy ñeneen ngay àndal ñuy yàq sa xel. yooyu rek moo leen indi problème yi yëpp ñu am yëpp loolu la. ñun daan nekk ak nekkatu ñoom. xel yu ñu daan ñii ñu ànd ak peut-être. seen xel moo ëpp seen xel. waxuma nag booy yi nii ñoom Aziz Ndiaye man ba ñooñu damay def lu may sant leen. parce que wàccal nañ ma lu bëri. xam lu ma la wax. parce que tim ku daan nekk mbër ku xam mbër nu mu méttee yore. nga yore bu muy métti sa biir kër. ay 2 heures du matin 3 heures fajar nga xëy dem liggéeyi. luy am lépp am ba nga ko xamee la ko. maa ko boole Gaston maa fexe ba Gaston ak. ci juboo papa ji ko ñoo dem seeti ko ma ne ko léegi nag mu ne ma léegi kii sa loxo laa ko teg maa ko léegi bàyyi ma ko ba ma sama nijaay mi mu yoreel ma ko sama nijaay ne ko boo ma ko joxe 1 an bu fekkee amul avancement nga deggu sa doom
yàlla def yooyu yëpp nag yooyu itam bu mu si amee ban génn ba jógee kër Doubalès ba ñëw fa ñëw kër Gaston ñuy reer Mbay Fall buy def l'Oeil du Tigre moom ak Tafa Gueye daal di may woo moom ex génn ma si biir dama booy mu ne ma lépp looy def te booy bi amut kër mi ngi mel ne doo dara moo ma inspiré ma ñuy reen ni juste ma ne ko nijaay ma ko mais booy bi dimbale ko mu am kër su ko xam nga yaayam gis nga nu mu demee dimbale ko mu am kër mu daal di tegaat ko xam nga moom bopp bi day Gaston bopp bi day kii quoi mu tegaat fourchette yeeg yooyu bu ma la joxee nga jëndal ko kër mu damm wala mu dee nag maa ko du damm du dee grand kii champion lay doon waaw loolu mu ree quoi danaa ko def ndax yow mooy kër gi golf nii léegi mu ne ma demal wëri kër ñuy wër di wër man a Thierno Gueye di wër lépp lu mu am nag man ak moo man a Thierno la am lu ma la man ak Thierno Gueye ñu wër ba gis foofu buñ ko gisee ma woo Gaston expliqué ko mu ne ma ah bon mu ne ma waaw man a taxaw woo grand bal la daal di woo papa ji Gaston na ma buñ fi demee heure bi nit ñi dañu fekk gis nañ bàyyi 1h 2h du matin ñu dem voilà si la Gaston ñëwee sama kër ànd ak Doubalès ak Baye Ballou ñu dem xool ñu xool ne baax na ñu jënd kër gi kon su ma la dee kon kër bi kon si sa loxo ak ci loxo Gaston Mbengue la jóge ba mel ni tey waaw moom moo ñu lebal xaalis moo ñu jox xaalis ñu xaalis ne ñu dem leen wutal ko kër man ak Thierno Gueye bii di ànd moom di waaw kooku moom lépp lu mu la wàll si Balla moom si xam ak man ñoom Balla sax xamul ñoom grand Balla sax xamul ko waaw léegi xale bi muy départ comme ni ma ko waxee sànq bi muy départ le 2 janvier 2005 di bëree benn somme bi tey ba toll ci benn niveau bi nga formé ko créé yi ak yeneen xale yu nekk ci biir ay lees ay Elton bari na xale yoo xam ne ñu ngi woon ci biir ñëpp ba si communicateur traditionnel ak sabarkat yëpp Adama Ngom lu nekk laa ko joon wax pour mu gën a toog dana ko da nga ko ci si ëllëg Mbow même chose bu mu jógee Touba ñëw dama ko naa fexe ba nga nekk communicateur traditionnel gis ngeen ko mi ngi yore sit na yéen waaw lu ñu bëggoon lépp am na ñaanoon yàlla tamit 2012 yàlla may ñu jël roi des arènes yàlla defal ñu waaw moment bii nii école bi xaw na doy waar rek comme ni ma la ko waxee sànq jaxasoo na kenn xamatul ndax équipe bi école bi mi ngi fonctionné wala fonctionné wut comme il le faut waaw xam nga tim événement bi fi jaar yi dafa bëri waaw grand bi dem na bon muy am fissure Doubalès tim dem na bien vrai que bokk si école waaye si école bi la bokk xam lu ma la yooyu yëpp xale yi dootul am lu ñu ragal wala lu ñu def bon léegi nag def nañ ne ay mag nekkun fa ba léegi mag ñaa ngi puisque Mbaye Samba nga fa maa nga fa ku ma passé 60 ans dootoo gone xam lu ma la waaye lu si des nag moo di ñoom ñoo war a dawal seen bopp yi dawal seen bopp mais ñu man tollatu fu ma xam ne damay topp si gone di daw wula lii man ñoo war a daw ñëw wut si man parce que lépp lu ñu am si man la yàlla teg si loxo respecté nañ ma nag parce que ñoom ñëpp ku ma si wax da ngay sëgg waaye di laaj di seet si di xool dafa baax si loolu léegi nag boo gëmmee def ni ñun tamit luñ man moo di ba heure buñ bëggee jóg ñëw gis la dañ ñëw nag seet si la waaye lu ñu doon jar du affaire jar sax mënutul ko ñoo am Aziz Ndiaye ñoo ko man ñoo tolloog ñoom nañ defante ñoom mais ñoom tam nañ am xel moo xam ne bi jéem a xëccaat gone yi ñu ñëw seen bàyyi ñuy wax ak ñoom c'est très important mais doo leen xëcc yóbbu leen benn côté pour yow rek ñun nekkul si yooyu ñun gëmun seen xaalis boobu gëmun ko yàlla defal nañ lu ñuy defal ba pare xam lu ma la waaye sant nañ bu comme que ñu ngi yore gone yi di leen su waaw na leen teet mais teete bi nag da ngay ubbi nit ñi élargir waaw ku nekk gis sa bopp sa ñaanuñ kenn xaalis ñaanuñ mbër xaalis ñaanuñ keneen xaalis léegi nag Umar nag moom itam si boppam la ma conseil bi ma koy jox moo di moom la yàlla def ba mu di am na jàpp école bi jàpp géej waaye c'est très important parce que maa ngi dégg da waa géej waaye sax dañ koy mer dootu fa dem du dem école du dem li loolu na ko teg fële te xam ne yëfi gone yooyu paas na léegi mag la da demee ba commencé am 36 ans dootoo gone na jàpp école bi école am la waaw bu baaxee moom la bu bonee moom la ñun luñ man moo di teete woon leen ba lii ñëpp dégg ko yóbbu leen si Ablaye Wade yóbbu leen fu ne wut ay oto lu kenn mo sàmm wut ay kër xam lu ma la loolu lépp sama loxo la jaar xam lu ma la nañ def na ñun bu ñu gën a gore nag léegi yow comme ni nga sonné ci xale yi ndax moment bii nii
sentir nga sa bopp maanaam yaa ngi yëg ci xale yi sa bopp yaa ngi yëg sa bopp si ñoom ci seen doxali ak seen taxawaay ci yow wala. noo yëg si comme lan. comme maanaam ndax yow ñoom maanaam cër gi buy war sa diggante yow wala gëdd gi war si yow wala doxalin bi war si yow ñu ngi koy def. leen daal lu koy lu ma la wax rek. ku si toog man da ngay sëgg. waaw bon respect bi am na fa. am na ko waaye kenn waxutu see man de. waaw. kenn laajtu la xalaat kenn waaw voilà seen xaw ma lu ñuy doxalee daal. ñun nag du nit koo xam ne ki da ngay yàq wala da ngay def lii wala ay dama démissionné fii wala dama def lii. da ngay wax lii waaw lu lay wax lu nekk ak lu ma kii. lu ñu fa waroon def si école bi ñu def nañ ko. waaw lu si des moo di ñeneen ñoom ñuy gone ñu jéem a noonu ñu dajalee wala ba boole leen ba Guédiawaye dox. ñu defaat noonu moo gën. waaw ndax Balla Gaye bi muy signé ñeenti contrat yi waxtaan na si ak yow. non non. da nga jékki-jékki di dégg loolu. waaw non xam nga Balla nag mos signé contrat. ñu si wax. parce que papaam moo daan def ay contrat bu defee pare ñu wax si. waaw. waaw les deux gisatuñ ko ci biir écurie bi Elton la même chose. Balla Gaye moo fa nekk te dégg nga combat bi mu jeexee ñu ngi kaas ñu ne waa Guédiawaye ñu ne gis ñu ko mu ñëw ci école bi contact. effectivement yow Guédiawaye nga dëkk gisuñ ko fa. te tim même bu ñëwoon xalan ko si foofu rek école 16 boobu rek. xalan ko sax moo tibb si suuf si tuuti mos si sax daal di dem baax na. nit fooy amee ay ndam bés bu jot dafa am ndam ba toll nii. dem fa. waaw du la yàqal dara fu mu daan dem bu njëkk bi yëpp dafa dem. man xam naa fépp fu mu daan dem. waaye dama woon a dematut. waaw. léegi loolu loo jàpp ne moo tax dematu ba léegi. àndandoo yu bees yi la wala tolluwaay bi la wala. waaw conseil rek. waaw conseil parce que man Omar lu ma ko daan wax mu def. parce que man def la ragal. wala def la rus. daaw ma nëbb dara bu kum daan bëgg kum tumantaa bu takkee jabar bu nemee takk na jabar bu ma ko wax dama naan tëkk ko. parce que man xam naa Omar. xam naa ko. lépp lu mu daan def bu fekkee lu am fayda la dana ñëw wax ma si. waaw ma topp ko lu may topp bu muy takk ba bureek bu muy takk ba lees ak yëpp. maa si def lu ma war a def ñu def ko dogal ko yàlla dogal mu am. waaw. rôle lu président écurie bi ndax jox nañ la ko wala yaa ngi koy yëg yow. lu ma maay président bi rek loolu nga si mën a kii. ku wax ne xam ne yow président xanaa lu mënta xew ci école bi avant dara di jóg war nañ ci waxtaan ak président kat président joxe ci xalaatam wala yeneen kat def leen nii ak nii ak nii. non loolu amatul. waaw Baye Ball daal bu fi nekkee. doon nañ wax fu lu am ñu ñëw toog. soit ñu jóge bu ñu jógee foofu dem si Malick Gakou ñu toog ñu waxtaan. bu ñuy jël décision am na yoo xam ne décision yoo xam ne man maa koy jël. am na yoo xam ne bu ñu si bëggee dugal ma bañ. waaw. parce que yaa ngi fàttali bu waa ñoom Aliou Sall ñëwee. indi woon kii yooyu t-shirt yooyu am fas yeeg yooyu bu ñu am dama ne leen du fi doxee. te que duñ dugg si toute politique bien vrai que ay politiciens la ñun ñëpp. mais nag du feeñal noonu ku nekk lu nga nekk fa. boobu Malick Gakou mi ngi AFP man maa ngi si Ablaye Wade bàyyi mi ngi si Ablaye Wade. waaw doo fi ñëw dafa indi ay yeneen yoo xam ne muy indi ay dysfonction voilà. combat bi mu génn loo ci jàngat diggante ak Bombardier. xanaa di ko ñaax rek ne mu gën a góorgóorlu. mu gën a góorgóorlu fekk man gisoon naa xamoon naa ne il était blessé. waaw te loolu yàgg na. non yàgg na du dafa yënguwaat rek am na ba kii yoo xam ne bu combat bi ñëwee toujours da koy am problème yooyu. da ciy yëngu waaw te xam naa ne si loolu la dem pour dem faji ko sax. pour mën a continuer. waaw. ñu gis combat bi dafa mel ni Double Less manqué na ko ak Baye Balla ndax bi mu bëree ba mi-temps gis ñu maanaam mbër wala ku am xam-xamu làmb à 100% ci biir géew pour mën ko conseiller ni ko defee léegi. non xam nga tamit nag Balla nañ wax dëgg. ñooñu ñu ngi fi woon rek. mais Balla xelam la doon bëree. dañ wax dëgg. am ñu ngi fi man xam naa si bu baax. donc dañ ko conseillé naa ko defal lii na nga moytu lii na nga kii feeg lii. waaye Balla mooy bëre xelam moom yàlla loolu yàlla moo ko may. xelam la doon bëre. am na interview ba mu la ko wax sax. si bi avant ba mu daanoo pare. ñoom daan nañ fa toog nii rek waaye da woon du kii waaw non dafa ba yàllaa ko may xel moom. waaw moom yàlla da ko may xel moo xam ne mi moo doon bëreel boppam. waaye nag baax na tim nga geesu gis sa kenn sa poulain taxaw la sa maam taxaw la sa voilà. loolu peut-être loolu manqué na fi peut-être. waaw ñoom Aziz Ndiaye gi bon. Aziz Ndiaye bon sang Tafa Gueye ma ëpp kii Balla fu te dem na si géew di ko tuuri ay kii kooku tuuri gàllaaj la rek kooku homme de confiance la homme de confiance la waaw mun ko si neenal dara man lu ma koy wax rek moo di
na dem moom si boppam comme que moom la gën a jege fii mu ne waaw na dajale waat gone yi dañ la wax xale yi benn par benn waxtaan ak ñoom. voilà Aziz Ndiaye si boppam na dajale xale yi nu mu la mais kon kon yow maanaam sa rôle président du ISAPEW. man président lu ma koy doyati sax boo xoolee waaw man léegi ma bu ñuy def kay xanaa conseil lañu war a def sax dañ wax dëgg waaw ma leen di conseil rek waaye man ay rôle président passé naa ay président samay dooma fan ak samay sët léegi ban jàng nga def ci combat bi bii passé cumukaay pëccëxoo bi fa nekk. waaw dara baaxu fa dara baaxu fa ka jóobalet biir cumbukaay la ñii nga ñu gisoon ñooñu sëriñ soo si toog foofu daawu fa toog te lu baax lu ma la wax maam ma rek moo fa daan toog mooy ku sol mbaxana moom ak waaw ak tout après Sidiye la ñëw rek Sidiye si la ñëw après mooy ko am ki yaram waaw mais buy làmb bu nuy làmb dëgg boobu ñooñu nekkul foofu waaw mais toog noonu foofu defar seen kii ñëpp ñëw toog fa noonu ba loolu mosta am sinap normalement mooy sinap foofu man daaw ma ko nangu foofu bu ma ko nangu man ñu fa newoon yëpp naa xaw ma leen woon sax je les connaissais pas xaw ma leen ñu mbëri ñoo daan dajaloo foofu kenn du fa dugg kenn du fa kii ñu def lu ñuy def waaye foofu bon Balla tim xam nga yow xam nga Umar amul lu muy tiit wala loo xam ne da koy moytu xam loolu la parce que depuis loolu nag depuis gone la damaa ko wax booy del nuyu nit ñi bu la nit nuyoo nuyu ko xam lu ma la wax day yàq sa diggante ëllëg on sait jamais peut-être loolu tàmm na ko waaye tim nag mbër day fiir tuuti mais bu daan ànd di lekk wala ñëw fii di ay coom nii buñ cooy pare lépp lu mu fi kii dañ koy dajale ak kii def ko si plat yóbbu waaw kenn daaw ma invité la kenn léegi des na ay combat ci kanamam combat yu mu desee muy diggante mag Boy Niang Eumeu Sène ak ki nga xamante ne bi mooy Gris Bordeaux noo gisee ñetti combat yi ak état bi mu toll fi mu toll nii non dana baax waaw dana baax bu déggee luñ koy wax la daal dana baax te nag ñu ngi si woo naa Mbaye Samb am loolu la parce que fii nag mooy magum mbër léegi fa moo fay magum mbër am loolu la bu soobee yàlla moom dana koy encadré Lamine Golo topp si ginnaawam waaw kon pare ngeen fi mu toll école du Balla Gaye ñëpp toogal waxtaanaat en masse bokkoo toog waxtaan parce que ñun ñoo fay mag il faut ñu woo leen ñëw toog ak ñoom booy Pam Mama toog wax leen ñu téye écurie bi xam loolu la ñun luñ mënoon def nañ ko xam loolu la roi des arènes lañ doon wut yàlla fexe na ban am ko bu ñu jëleen gone yu ndaw ban tool nii am fii da nga am kii sax ne bu fekkoon ne kër gël dama leen woon photo yi yëpp ngeen gis photo yi benn par benn archive yi waaye kon kontaan naa ci yow papa merci ñu ngi leen di gërëm baax te ngeen góorgóorlu nii la nag ngeen defar moo gën ngeen yàq di war a di yàq ak ba gis naa bi si yoo xam ni man du ma wax ak ñoom xam nga wax yàq baaxul su ko ay gore lañ ñoom nu mënti demee ñoom Omar ñi ay gore lañ nag lu ma la jéem leen a encouragé ñu gën a góorgóorlu gën a jàppante te may wax Omar bu ñëwee ak jàmm na woo ay rakkam parce que léegi moo fay mag ñoom ñoom nekkul fi les mi ngi Belgique kii mi ngi États-Unis waaw comme que moom moo fi ne nag te moom lañ paa ba bu muy dem am na lu mu ko wax na jàpp loolu woo jéem a defaraat amul wax ñun ñu xelal leen ñu demaat mu jeex voilà merci beaucoup aca kon fii am nañu mbégte ak kontaan bu baax a baax janoog suñu papa muy père Moussa Ndiaye nekk président école de Balla Gaye dégg nga ni mu waxee ci ni mu débuté ci école de Balla Gaye fi mu fekk xale yi ba fi mu lay indi tey ci biir làmb muy koo xam te ne bii ku mën a sonn ci làmb mën a sonn tamit ci doomu Géejawaay kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm defal ko tawféex defal ko jàmm ju bëree bëri Grand Théâtre TV nii la fépp fu nit mënti nekk rek te nekk ca làmb rek ñu dekkal suñu micro waxtaan ak yow xool fi làmb toll ak li ko mën a avancer ñu dox ko Balla Gaye 2 champion la ndaanaan def na façon ndam bu ne indil na ko waa Géejawaay mais nag kii bëre des fois mooy perte mooy daanu kon na gën a góorgóorluwaat yokkaat cere dolliwaat ñi xam ne li koy xaar ci kanam bari na macha allah kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox rendez-vous ci beneen programme ci Grand Théâtre TV di leen wax jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tuuti askan suñu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup kontaan na